di digle ak mbaax di digle jokku bokk di digle rafetal waaye itam di digle jaamu yàlla noonu la teree nag ak mbon ak ñaawteef ak ñaawal ci ay bokk noonu la teree itam di jëw noonu la teree itam yàq der noonu la teree itam lépp lu bon te yooyu muy tere kat suñuy ngaañ la kon suñ ko moytoo danañ mucc moom alxuraan moom la Cheikhul Khadim radiyallahu anhu defoon mu doon wéttalam moo doonoon toolam bi mu doon liggéeyale yàlla ko yeneen taam moom la daa wéttali ko moom la daa nangu ci loxoom bu tedd ba dem na ba ne moom laa dëkkaaleeg suñu boroom jaawatu bi fuqaan rabbiyal mu'in dana ba ne ko kitaabu ko diini wa xilli wa munisi hadaani bil haadi wa nafsi bi sakka dem na ba ne ko yaay sama fajkat soxlawu ma docteur yaay sama xarit yaay sama soppe yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi masaana nekk ñaari dana fa am daari kaamil ñu koy jàngal alquran suba ngoon ñooñu mu warlu leen seen lépp ñoo doonoon ay féeteem ñoo doon ay xejjam ñooy léppam bu ne sama waa kër sax ñoom la ci jublu moo xam ci Jolof la moo xam ci Mauritanie la moo xam ci njaareem ba Tuubaa gi ñu di ko fi wéyal ñi ko fi nekkal di ci taxaw ci wàllu googu ndax xam ne moo di bëggam mu ñu war di ko jàng ku ci nekk loo ca man donte benn araf donte benn aaya nga mën di jàng bis bu set nga di ko def moo gën bañ a xoolub kaamil bis bi ba bis ba jeex waaye boo mënee lu ko ëppit nga di ko jàng loolu ci ndigal li la bokk mu digal ñu ñuy def zikrullaahi Seexul Xadim radiyallaahu anhu nee na lépp lu nit ki di tudd rawatina murit bi bu ko waxee nag moom da ko yaatal mooy képp ku di julli rek bëgg yàlla moom bu waxee loolu la ci jublu mu ne la gën ca la muy tudd mooy baatub laa ilaha illallah ndax mooy ndey zikr muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu dugal ci lislaam waaye di ko tudd itam dafay daldi defetal suñu xol dafay sellal tam suñu xol waaye dafay doon tam am koom mu yaatu lool mu duun lool moo xam ne bu ëllëgee danañu jariñ waaye bu ñu waxee zikr itam alquraanu karim mooy ndey ja mooy ba ca gën a mag ndax làmboo na yooyu yépp waaye bu ñu waxee zikr itam ba tey salaatu ala nabi nga xam ne yàllaa ko digle ne moom ci boppam da koy def moo ko malaayikaam ca ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon mu julli ci yow fukki yoon te mooy ñaanal la xéewal te genn ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo dab waaye itam tubaarkàlla lépp luy sàbbal suñu borom loolu lépp ci xeeti zikri la waaye Cheikhul Khadim radiyallahu anhu tam liggéeyal ci yàlla bu baax mooy xasidaam yii xasidaam yi nga xam ne làmboo na mbootum laa ilaha illallah ilaa tawaali fi yaquudullahu asraara laa ilaha illallah waaye xasidaam itam làmboo na sàbbal yàlla làmboo na jéggalu yàlla làmboo na itam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taggu ko ndax moom la defoon aw sasam ñu ne woon dafa xaaj jamono ji ñaari xaaj bu njëkk bi mu ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaaj ba ca des mu ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatu sitta bi mati sitta taati ba tamaati saa yi xasidaam yooyu nga xam ne na mooy karaamaam gi ko yàlla baaxe waaye tamit yàlla sunu borom nangul ko xasidaam yi ba su bindee rek nee na aras dana jaayu malaayika itam sàbbal seen borom ndax mbégte bu ñu am ak neexit wu ci nekk waaye nee na xasidaam itam day bégloo yàlla day bégloo yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xasidaam itam waa xuuru ayn moom la ñuy jàngantu di ko wayantu waaye itam nee na xasidaam itam lépp lu ci waay fas tam mi ngi ci biir muy ak fajuk aajo waaye ak mucc maanaam ak kaaraange waaye itam di ak saafara ci bépp jàngoro mel na kon xasidaam yi sax day dàq seytaane ndax am na bés muy jàngulu xasida ak si ndiidi bam ko jàngaloo ba noppi daal di toog ba mu yàgg mu daan xanaa jaaxal naa leen di ngeen gisee ma doxe ni ma doxe léegi góor mag mooy seytaane noonu la ko daa wooye léeg-léeg góor mag moo fi ñëwoon am ak yàq gu mag gu mu fi bëggoon a andi moom laa doon dàqe xasida googu di si ndiidi waaye daana ko def tam ci ay anam yu baree bari daa jàngalu xasida léeg-léeg ca day seet genn xasida rek joxe ci ndigal ne na ngeen ma ko jàngal bu noppee mu ne leen kat léegi li tax kon moo tax bu ñu gisee Cheikh Mamadou Mountakha woote bis boo xam ne jàngum xasida la dafa xam ne kon jamono metti na jamono lëj na seytaane itam mi ngi yàq bu baax a baax
mu ne kon jot nañu jóg delluwaat ci xasida yooyu ginnaaw ni mu daa santaane ni jàng alquran mu ne nañ jàng xasida nag bu ko defee mën a dàq seytaane waaye te jubóodikoo gi ak xol yu gaaw a jóg yi ak ñaawteef yi ak ñàkk yéenante jàmm yàqante gi der waaye itam film yu bon yi ñu am nga xam ne léegi ci théâtre yéeg lu ne nga am ca tubaab yi nga ko daa gisee waaye léegi nag mu mel ne ay sénégalais dëkk ci réew mi ñooy ñemee def yaramu neen ñemee defi ñaawteef ci biir théâtre ca boo waxee ñu ne ñun meluñu noonu dañuy yeete te na ma ko fi waxe woon rek ku ci bëggoon a théâtre rey nit du tax nga rey nit ci biir théâtre bi ku ci bëggoon a théâtre ne damay yeete ci wàllu dorog du tax nga dorogewu ci biir théâtre wala boo ko defee ñu fekk la fa doo fanaan sa kër kon lan moo tax bu dee ñaawteef nag yu bon ci diggante góor a jigéen ci turu yeete ñu ne mën nañ koo def ca boo waxee ñu ne meluma noonu damay yeete déedéet ku ko ci def ci théâtre noonu nga mel ca ñëpp ci war a taxaw ku ci ne am nga ci responsabilité ñaawteef yi bari na lool moo tax gis nga ko musiba yi mbas mi lépp gis ngeen ko wéradi yi dem yu gaaw yi loolu lépp moo tax Cheikh Amadou Mountakha ne kon jot na nañu gën a delluwaat bu baax ci suñu borom tuub jéggalu sàkk sarax tamit dëgg ci ñun jàng alxuraan waaye itam rawatina nag jagleel bis boo xam ne lëmm dañ koy jàng xasida te sellal ci waaye tamit yéen ci nag jàmmi tey ak ëllëg ndax lu lépp xaj na ci kon yàlla nañu yàlla defal tawféex ca defal ñu tam mbootu xasida yi waaye defal ñu tam fajuk aajo musal ñu tam ci gàllankoor yeeg jafe-jafe yeeg yooyu yëpp ba ñu mën a texe tey ak ëllëg yàlla nañu ko yàlla defal waffaqana allah wa iyaakum